ndeysaan kër gaa ngi nii cum kër gaa ngi nii suñu woy ba kanam ma yàlla lan fi la waay liggéeyalo wule ñaari may bala taga àgg dañ ko dox salaam asalaam waaye ko ma yow si ay waay jékki ñi di waay ci loo nekk sa awe sant sa abe ak sa baay baay mu siwir de nelaw de dama nga ne ko say baay ñëw yooyu sa baay nee ko say baay ñëw waxal sa baay say baay ñëw la bu fekkee day nelaw nga yeew kii est-ce que bu mu amee bëri dama amul doom bi est-ce que yomb boo demee rek wala mu mën a pause xam nga gars yi man aliment pondeuse bi daa manqué yow gaal woonu sa baay te nga ma ñu ndox gaal woonu sa baay te nga ma ñu ndox yow baal foo dem bàyyeeku fa baal sa jikko bii baal dem kër jàmbur foo dem di fa nelaw loolu baaxul woo naa ko de moo ko teel day nelaw pour bañ a lii nii kii bi feeñ jant bi bay ban jant koor gi nii ndeysaan seen baay yéen booy seen baay jàngalu leen kii tiiru àdduna nga naan jant bi weer bii ak jant bi ngay jaawale xam nga luy jant bu tàppee sa yuur gi day augmenté ba 25 degré di tàngoor del après ne seeni leçon booy sa baay nag moom ku ñàkk fay seeta bu yeboon nañ comprendre waajur bu bëri ñu ngi def loo xam ne bëgguñu ko woon def comme que ñun suñu wàllu wéy na nañ topp seeni ginnaaw te saa yi ñooy suñu kilifa ak njabootu léegi dañ njabootu kanaara lañ rek dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw di wëndeel sa gen naan ko patat patat waaye nag ñoom nañ xam ne mag day ñëw waaye tamit booy man la laxat la si lenn xale si réew dem naa bàyyi xel ndaxte kan moo doon magi ëllëg mag bu am barke rek laa lay ñaanal te nga lakaat nga woon ñu sa bàyyi ne ko say bàyyi nee nañ dañ laa soxla dafa yàgg maa ngi nii da du da Diouf mu ngoobu de ngeen def waay gajaga masa coono masa ñu coono ngi masa coono gajaga léegi yow dina ma fi kafe ma joxaale sa bàyyi ñu naan waaw yow weeru feeñ na yow yaa ngi tey démb nga tëdd 6 heures. fu ko yëg teel sa lii weeru feeñ na papa. li weer bi feeñ na yow lu tax nga ñàkk yow sa ñàkk fayda gi da ngay xëy di ñàkk fayda man di kay jaar di màgg di ñàkk fayda di jur ay doom di ñàkk fayda yàlla kañ na fi ay dégâts ba démb 6 heures waa kër di ngeen yaa nga tey moo ko tey rek. bu fekkee ci couvre-feu bi nga bëgg a jaarale yow jël sa àdduna bi dëpp ko beneen monde occidental yaa ngi si kër soo damaa amoon longu voyage xaaral nga ñëw surtout couvre-feu nañ si wax ndaw ñi nañ jàppale mag ñi fi ne. foo jëm ko fii de oui maa fee laa jëm sama xarit bi sax sax moom woo ne ma ñëw wéetali ko foofu ngi balaa am conseil balaa bëgg a dem foofu ngi waaw dama dafay dem balaa bëgg a dem foo jëm foo bëgg dama balaa bëgg a dem yàlla noonu la xamal ne damay daal jox ko li fi am jox ko ñu fekk si la sa kër nga da ngay daw foo bëgg foofu ngi daa xaw a sori xaaral bala maa dem am si ay ñaari bu parce que yëngu ma ko bu dee loo guux ñu nga nit da ngay nekk mag baa nga nekk xale doo xale bu ndaw magum jëmm nga am na yoo xam ne sa doom ji moo ko waroon def pas yow ku ñàkk fayda la mag bu ñàkk fulla la amoo fulla sa bopp amoo fayda sa bopp léegi boo ko defee nii jeunesse bi suñ la gisee est-ce que dinañ wóor ah jeunesse bi est-ce que dinañ wóor xale yu ndaw yi du rey si ñun ñun ñi nga xam ne ñoo leen war a jàngal àdduna ñoo leen war a mën a jàngal pour sa police bii xam nga fay na torop ku ñàkk fulla la Yàlla